ak ndaanaanam it yaakaar naa ne kenn dootu ko rente ci réew mi waaye dañ fi fekk ki nga xamante ne moom mooy Pape Malick Ndour di ministre de la jeunesse du mën a ñàkk ñu waxtaan ak moom ci diggante mag ñi nga xam ñoom ñooy xale yi dëkk fii ci Parcelles Assainies unité 18 yoon la buñ ko fekkee jox ko cëram jox ko wàccuwaayam bu baax a baax Pape Malick ñu ngi lay siyaare. waaw ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen gërëm ci mobilisation bi nga xam ne moom ngeen def ñëw fekkee suñu rak suñu mbokk suñu dëkkandoo muy Becaye mi nga xam ne yàgg nañ ko xam muy yëngatu ci wàllum mbëre ñu yàgg ko jàppale yàgg ko taxawu tey nag mu am combat ñu ne nag malgré responsabilité ñu am yëpp comme ni ñu ko doon defee dinañu ñëw sargal ko encourager ko ñaanal ko combat bi nag combat wu Sénégal la ñu ngi ñaan yàlla yàlla may ko ci ndam loolu moom mun nañ ko ñaan yàlla na ko yàlla def. avant tout sa diggante ak ñi nga xam ñoom ñooy jeunesse bi complicité bi lan la. waaw non xam nga ñun dañu dëkk fii dëkk Parcelles yaroo Parcelles màggee Parcelles dëkk unité 18 yaroo fi màggee fi yàgg ànd ak ñoom bu ñuy nekk xale donc ñu dem ba fii ñoom ñuy yëngatu ci bëri mbir ñuy yëngatu mu nekk sport nekk action de développement bu intéressé ay jeunes moom mu bokk ci donc loolu su amee ñu yàgg ko jàppale démb ak barki démb yàgg ko taxawu ci li muy def donc tey lii su xewee dañuy ñëw jàppale ko wan ko ne comme ni ñu doon defee démb ak barki démb tey tamit dañ ciy gën a góorgóorlu dañ ciy gën a jàpp loolu moom moo ko moom ci ñun ndax suñu rakk la cër la bu mu am su ñun ndax suñu rakk la du dara nag xam nga sax tey man jeunesse Sénégal bi laa fi nekkal moom ki muy bëreel couragé ñu ngi lay gunge di wax ne xale yi incha allah nañu compter si ñun xam nañ ne mbiru emploi soxal na leen mais président Macky Sall la ñu dénk dinañu fexe ba ñoom tamit ñu ngi si seen bopp loolu moo tax ñu ñëw fi tey di ko encouragé incha allah Becaye dinañ la jàppale ci combat bi dinañ la jox enveloppe bu 500000 nga mun a commencer sa combat ñi nga xam ne aussi ñoom ñoo fi nekk di yëngatu ci lii te war la gunge ëllëg mu nekk xale yi nga xam ne yàgg nañ leen jàppale ñuy dem stade ñoom tamit incha allah dinañu génne 200 tickets may leen su ko defee ñoom tamit ñu mën a dem seen supporters yi ngeen mën a représenter koñ bi représenter Parcelles loolu incha allah nañ ko def te comme ni ñu ko doon defee bu yàgg ba aussi combat bi su jotee incha allah dinañ ñëw may leen ay t-shirt ngeen dem représenter koñ bi représenter Parcelles si yar nag ak si teggin comme ni ngeen ko yàgg defee. làmb yàggul waaye marqué na empreinte am ci wàllu làmb boo ne Becaye kenn dootu ko présenté ci réew mi muy ndaanaan bu mag am fu mu jógee am fu mu bëgg a dem waaye nag daa war gaynde de Aliance Biram la laal Becaye quelques jours des maanaam ci combat bi fan nga toll ci waajtaay bi. waaw dina 11 billah bismillah inna wali yàlla jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jaaraama borom daaru jaaraama borom daaru jaaraama borom daaru waaw ginnaaw ma sant yàlla julli si yonent bi sant sama ñaari waajur xam nga di nuyu waa Parcelles xam nga waa 1 ba 26 sama waa dëkk waa Casamance xam nga waa Grand Médine Cambérène 1 ba 2 xam nga waa Liberté 4 xam nga maa la ñuy bégee bu baax a baax a baax a baax di sant ñëpp di nuyu ñëpp di nuyu àdduna xam nga du baalu ñëpp ak xam nga du baalu waa koñ bi ak tamit xam nga li rek dérangement la maa la ñuy jégalu si loolu xam nga di jégalu ñëpp xam nga di nga xam ne ñun ay ndaw lañ rek mooy loolu waaw. quelques jours des ci combat bi fan nga toll ci waajtaay bi. waaw ñun pare nañ. dañaa pare nañ fépp. Aliance Biram na ma xaar rek. pare nañ fépp incha allah ba jour incha allah loolu la ñuy xaar. seeti nañ sa adversaire nee na boo bëree da lay daan boo xeexee mu duma la lan ngay tontu ci loolu. Aliance Biram maa gën a doon xale fop bu taxawee dëggal boppam man neexal ko géem neexal ko si teg bësal bi arnaque bi da koy daal. ndaanaan la nee na moo la jiitu ci làmb te nee na ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moom moo lay wax fi nga mën a toogee nee na bu jour ba dina utiliser expérience am daan la. Aliance Biram moo ma jiitu si néeg bu lëndëm mais néeg bi bu amee lamp nag waaw bu amee lamp nag boo da ngaa dugg rek lamp bi tax quoi loolu fa kap la gis mi leer lay doon loolu ku ne fu la neex ngay taxaw wala neex ngay toog noonu la demee nag. nee na adversaire yi mu bëreewoo ak ñoom. Aliance Biram ñu bëreel pour ma wax la xam nga kenn xamul leen te bàyyi nañ ñu mu bëree ñoo xam ne combat soog la da ngaa daanu. man du ma ñooñu duñ man incha allahu rabi bu si kàttanu yàlla samedi yaagatul na taxaw dëggal boobu arnaque bi ñëw fekk fa naxal ko benn. am na looy moytu ci ki nga xamante ne moom moo Alliance est-ce que am na looy moytu ci moom. comme maanaam.
est-ce que am na looy moytu ci moom ci côté bëre wala côté xeex. non Aliance Biram ma am lu may moytu si moom ma gën ko doon xale gën ko liggéey non man est-ce que am na ku ma moytu si làmb sax mbindeef bi taxaw sama kanam si làmb laa lay wax ma koy xalaat ñàkk la man du ma xalaat kat. nee na est-ce que bu arbitre sifflé ñeme nga samp jaaga taxaw xeex. xanaa déggalu ma la xanaa kon doo xanaa daa bëgg ma waxaat ko ma répété waat ko Aliance Biram nee naa bu dëggalee boppam maanaam bu dëggalee boppam ñëw si xeex bi man neexal ko géem bu ñëwee si bëre bi man neexal ko suite bu ñëwee si ambulance bi nag ma teg bësal bi arnaque bi doo ko dal leer. fan nga toll ci côté mobilisation bi si côté mobilisation. waaye pare na. fan nga toll ci côté mobilisation bi. waaw. seen face bi nee na yow da nga koy saaga sa booy di ko saaga te nee na li ngeen ko wax yëpp dina ko boole dajale ko ci suuru làmb ji ci biir géew bi bu arbitre wàccee loxo nga xam ne amul àtte amul dara. Aliance Biram. kii xamul dara moom la. Aliance Biram na baal lu muy def taskat kër la xam nga ay tegle maanaam ay tegle defet bu mu tax muy yërëmtalu di wax di sosal nit loo xam ne amul. noonu la demee man maanaam lu muy wax nii lu mu wax nii signature ba bu jour ba billaay na ko defar nice dina ma ñëw billaay maa ngi jégalu dama koy neexal ak géej ba mu xam ne nii kii xanaa dafa dof taf si zambala bi baana yi pare nañ bi yàgg arrivé Congo Sénégal réparé mais yaay aywaay noppi leen ngir yàlla. sa diggante ak moom gis nañ ne boobu ba tey dara seddul est-ce que tamit dafa am règlement de compte seen diggante yéen. amul règlement de compte amul règlement de compte de maa ngi moom laa mu xale la maa ngi gën a doon xale moo tax mu demee nii maanaam di ñaan yàlla yor lépp maa ngi ñaan yàlla suñu borom yàlla ma yàlla suutanaa bis ba may man ndam bi seddu guy si kawam waaw. ñeme bi nga ko ñeme moo jaaxal ñu bari. maanaam ñeme bi ma ko ñemee waaw man waaw noonu la demee gars yi tontu na la man du ma ragal doomu gaynde du ragal mumil naa mooy loolu. foo toll ci côté mobilisation bi. waaw boo gisee lii waroo wax xanaa doo gis xanaa doo xool. mais est-ce que ñi dinañ def. mais xanaa doo xool yow xanaa doo gis. foo toll la. yow foo ne. est-ce que ñi dinañ def. waaw xanaa déggoo ministre de la santé lu mu wax. foo ne xanaa doo dégg xanaa doo gis. waaw wooteel. waaw di woo ñëpp xam nga di woo ñëpp xam nga di woo suñu ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour xam nga jàpp na si bu baax a baax xam nga di ko waat bu baax a baax di ko ne lu mu jàpp lu mu gën a jàpp doy lu mu gën a jàppat ay mumin leen te ñun bu ñu demee stade lu ñu ne si biti moo ëpp lu ne si biir waaw lu gën a gars yi gën a jàpp xam nga mais combat bi est-ce que xam nga fi mu la mën a yóbbu. xam naa ko moo tax ma respecté bis bi dina wute yeneen bis yi incha allah bis bii nii ku yéex doon wax place lu leer laa la wax waaw di woo ñëpp ama di woo ñëpp di woo sama waa dëkk waa Casamance ama di leen mbaa di mbandingolo mbaa tentalo mbaa jeela ama ñoo ko mbaa soto le 19 samedi incha allah ñun Biram Diouf Aliance Biram nu wolom ay sama maa koy duwala birin jama bu ngiling ama kon daa kon Sédhiou ama kon Jinjang Kunda nge ñandangi mbal be killa ay son so juwala kenn ko insha Allah rabbi di woo waa Liberté 4 am di bu Liberté 4 maa ngay sant bu baax a baax ama fayam xam nga Ahmed Sarr xam nga sono yi ngay gis yëpp am di moo ko indi Ahmed Sarr xam nga maa ngi sant bu baax waa Liberté 4 yëpp xam nga waa Cambérène xam nga waa Parcelles 1 ba 26 mafia 12 37 bi tamit xam nga mafia 0 heure bi xam nga sama waa Firi Bàcc combat bu mu taxawee ba léegi am jàmm xam nga combat bi kon rendez-vous combat bi bu mu taxawee ba léegi am ñu jàmm xam nga waa Ganaaf waa Sanzara waa Ganaaf ñëpp maa ngi woo ñëpp waa Cameroun 1 ba 2 waa Dior xam nga ñu indi ndug yi waa Massé Goltapé maa leen ñu woo bu baax a baax ñoom Zos xam nga ñoom Youssou xam nga ñu woo 100% parcelle waa Bale 13 tamit Grand Médine xam nga du woo àdduna man ñëpp ma bëgg ñëpp may supporté du woo ñëpp xam nga du woo ñëpp du woo ñu ci jàpp Malick du woo ñu ci jàpp bu baax. kon rendez-vous. Ameth Ndour xam nga ministre suñu président AIC jàpp na si bu baax
waa ASC bi tamit jàpp nañ si bu baax a baax a baax a baax a baax a baax waa ASC bi bu baax di leen ñaanal nag match bii di ñëm yàlla na suñu borom defal ndam ama di woo ñëpp mam ama Baye Dame Sylla ama Sadio Ndiaye Gene Ndiaye maa ngi koy woo bu baax a baax a baax ama Malick Ndour gis naa taxawaay bi président Diagne ama waa mbaar bi tamit waa mbaar bi di jël nuyoo bi di ko teg si kaw loxo Ousmane ñoom ama ñoom Maas ñoom Wiis ñoom Onda ama champion yi rendez-vous mbëri parcelles yëpp maa leen di sant di leen gërëm ama mbëri parcelles yi gis naa seen taxawaay ama du encouragé sama grand frère Papa Sow ama di félicité ñu si am ndam yëpp ama champion yëpp maa leen di félicité ama di support di kii encouragé ñëpp ama di ama di raanu hommage sama benn grand Mori ama di leen di ko ñaanal yàlla fu mu nekk ama di ko ñaanal yàlla fu mu nekk mooy loolu yàlla ko yàlla xare àjjana kon rendez-vous waaw di woo ñëpp incha allah samedi le 19 ama waa kii nag frontière 20 waa 16 ñëpp maa ngi leen di woo si combat bi mafia bu ndaw bi sama